ci li ma jàpp rek la. Yaas. ñu ngi lay ziar El Hadj delloo ziar le grand journaliste Ibrahim Touré et le grand maire monsieur le maire bien sapé là mais bon comme d'hab tamit bien là macha allah sama rakk ji foofu. oui ci loo ne maa ngi lay ziar yaa ngi géré. oui on tu prépares les congés. bàyyi leen jël congé booy. Yaas. naam Yaas. waaw. Yaas nag gën naa laa woowee noonu nag. lu tax nga may gëj a woowee noonu. loolu moo dul yoon kii nee naa ko dee ma tegal fii Yaas. mais dama soxla rek. yow maam Sidi di may teg mu may gis. wuy ma. naam. Birahim li mu wax. mais Mambay li mu wax d'accord naa ci. tu peux être conseiller. ba pare nga bañ a nekk. bon nga bañ a nekk nga bañ a nekk comptable. parce que bu ñuy voté. bu ñuy voté à conseil municipal. moo xam ay terrain ñuy attribué wala marché wala nangam y a des gens qui votent non. ak ñoo xam ne nii yorinu maire bi yëpp dañ koy diingat ne lii baaxul. loolu moo tax sax d'ailleurs ngay gis ay conseils municipaux yoo xam ni. yenn saa yi duñ neexul maire. dëgg la wala dëgg. ñooñu mënuñ leen a jàppee ne dañoo comptable à 100% même bu dee sax ils font partie de l'équipe municipale. mais Benno lañ bokk en plus. non mais kaaw démb bi mooy Racine Ba kooku comptable la à 400%. kooku nekkul woon n'importe qui ci Aliou Sall. xam nga li ma la. ku ñu doon dénk ay terrain. président de commission. dénk la président de commission. câble yi potolampe yi fil yi coow li mel ni tout le monde la nga toog ba à 2 mois. éclairage public. éclairage public nga toog ba 2 mois d'une élection ngay fustiger la gestion nee na clanique. nébuleuse. népotisme utilisé na ko. mooy Aliou ak waa këram. mais xanaa moom démb la génn ci kër Aliou. xam nga je le connais même pas. non non je le connais même pas mais gis nga li nga wax ni. respecté wuñu nit ñi. ces politiques là respecté wuñu. yow mënoo nekk ak Aliou Sall lu tolloog juróom ñaari at. wut benn prox ndollu. proportionnel dugg dem toog ci moom juróom ñaari atu yàlla. nekkoon n'importe qui ci Aliou Sall bëgg a toog tey ne Aliou Sall yorinam baaxul moo waa këram doo nga doon gérer te yow nga bokk ci waa këram nekk président de commission yor wàllum éclairage public saa bu lampi taalee nga taxaw ne Aliou Sall ku ko bëgg a laal sama fii ngay jaar jamonoy pétrole bi tu étais l'avocat de Aliou nga bëgg a taxaw tey naan Aliou Sall yorinam nga dafa bon ñun ñi ngi gëm sa bopp. gis nga moom fan lay ko moom fu muy campagne. Golf Sud. Racine Ba fan lay campagne biir golf fu mu jaar bu fa jaaree naan gëm sa bopp rek nee leen ko yow Aliou nga gëm dañoo yab nit ñi beneen bi mooy yeewi askan wi keroog bi ñu waxee ni Bougane dafa dem lan laa waxoon fi ma ne la nii mbir mi nañ ci boole gëm yàlla yaas ñeneen danañu dem ñaara ngi nii ñii Macky Sall moo leen fay génnee parce que c'est de bonne guerre Macky coalition bu mu mën a tas dana la tas ñenn ñi Macky dina leen fa génnee ci ay moyens Macky moom ñëpp xam nañ jikkoom dafa sawar ci wàllum transhumance mais ñeneen ñi investiture yi moo leen fay génnee parce que am na yoo xam ne boo leen ko bëggee imposer dañuy bañ mais dañuy bañ moo tax koo fi gis daa taxaw ci ay xeer di la woo sànnante xeer de góoma de koo gis fi am na ñu bëree bëri ñu ngi plan B. waaw. mais c'est valable partout hein. même les coalitions Benno sax même chose la. les locales bokkul ak présidentielles. c'est ça. Là-bas on choisit une personne benn nit ne c'est elle nangam sangam c'est notre candidat mais gis nga député moo gën a moyen garaaw sax ka affaire locale liste bu ne nga bëgg faa dugal lu tolloog juróom-ñaar fukki nit bu dee genre suñ ville yële 80 personnes ci une coalition d'une trentaine d'entités mais loolu ku nekk ñaata nit ngay ni ku ne ñaata ngay ni ay presque 4 personnes 5 te nga yor ab parti lumb ak say position nit l'erreur commise par Taxawu Dakar ci député yi bi yoon bi ñu ko nangu Taxawu Dakar Khalifa Sall mooy tëdd liste ba pare actuellement retrouvé wul sax ak benn député il était le patron de la coalition opposition député mais actuellement nii benn député amu ko déggoo ma de ca maynees bala loolu nag du leen dalaat bi yoon waaye ñoom balaa ñoo def dara nañu régler ñoom seen problème ba pare. du yomb de. non te sarti li mu wax dafa leer de xoolal entité bu ne candidat à la candidature mënoo indi ñaari candidat
ñooy ñaan kenn benn am na ñoo xam ni seen loolu rek problème la balaa ñu koo régler ñoom seen biir. c'est un choix pour ñëw ci coalition bi indi fi benn nit rek problème la nga ñëwaat ci coalition bi encore fekk fa ñeneen ñu la gën a yegg ay fort collision ngay gis ak xeex. vote sanction. non ni mu amee ci opposition noonu lay amee ci vote sanction. ñu ne. alhamdulilahi rabbil alamin corona démb 0 cas. alhamdulilahi rabbil alamin waaye spécialiste yi nee nañu yaas mais bu mu ñu tax a bàyyi suñu masque yi de. waaw il faut pas s'enflammer. non dormir sur nos lauriers te di ne non koro gi dem na non attention dañoo def démb rek jël échantillon 1000 et quelques xool 0 cas ne veut pas dire que ni tey mën nañoo jël 500 maara day taal yi am nangami cas dégg nga loolu wala fa di ñëwal ñun ci punkal yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar démb li ma waxul woon il faut que ma dabu ko tey xam nga da ngay wax ba weer wi dee ñu fay la démb micro bee ma saboté dégg ci ndetteelu la ñu jëm ci ndetteelu la ñu jëm les germes d'une débâcle le journal bi bind parce que parti socialiste mi ngi préparé plan B mooy li ma expliqué léegi. am na ñoo xam ne dañuy laal A B C est-ce que ñenn ñi duñ laal D E xoolal plan B. déedéet rek. bu dul fii di fee. Mary Teuw Niane nag moom nee na amul plan A amul plan B moom candidature am non du ci dellu ginnaaw. irrévoquable. mais loolu la wax. Yewwi Askan waa ngi nii bëgg-bëgg yee ngay toj unité ba dégg nga loolu boog su boobu di ñëw ak ñun ci waa parti socialiste seen secrétaire général moo leen imposé biir Benno Bokk Yaakaar lettre circulaire bi démb la génn Pastef Ndakaaru moom bàyyi nañ Pastef Dakar nee nañu waa taxaw Dakar seddoo bukki lañ ko bëgg a def bii bukki bii njuur bii sàmba bii doomu bukki ak bàjjenu bukki. mais tamit Khalifa Sall tam est-ce que waxul dëgg tam. dégg nga waaye may ma ñëw rek yow may ma fii c'est pas fii c'est pas le candidat qui est là balaa Babacar Diagne di ma tey ci gàggug lem doucement rek fii c'est le journaliste qui parle fii bokkuma Yewwi fii Yewwi ay compte waaw kay Yewwi compte bancaire laa bokk Yewwi Askan Wi moom c'est après on y va Mary Teuw Niane mu ne mu ngi nii irréversible baa ngi nii irrévocable te moom nee na xam nga lan la gëm mais nan la ab kilifa di nekkee Dakar jël bigam ak feuille yaas ne leen yéen waa Ndar maa leen di tànnal maire waa xanaa ñenn ñi léeg-léeg la ñuy kaas fañ dëkk dégg nga loolu mi ngi nii Thierno Seydou Niane mii ne moo nekkoon caisse de dépôt et consignation waa Mumba nee nañ moom mooy seen candidat tribune yéen a kaa ñëw ak ñun ci 36 conseils municipaux yi Guédiawaye yaa ngi ñoom Racine Ba nee nañ boo gisee ñu bàyyi Aliou Sall dem ci Bougane Gueye Dany Aliou yor gu bon nga yor dëkk ba. Aliou yow yàq nga Guédiawaye. yorin gi seen waa kër. par parlo bilan bu bon Racine mi àndoon ak yow mooy wax du ñin xëy na ñun moom mooy loolu waaye Rac nee na moo ànd ak yow ils sont témoins yàq nga dëkk ba yow Aliou. yóbbal ak sëriñ Racine Ba nee na dana la ko jox da ngeen fa jóge te waa gëm sa bopp fa la jëm te ñoom dinañu gañe Racine Ba mi doon ànd ak yow te mu dëkk golf Aliou nee na yàq nga Guédiawaye yorin gu bon caxatal bilan bu négatif termine yéene kaa ñëw ak ñun ci Pastef gedd na yaas barki unité bi gars yi bàyyi na ci te pur saa bu ñu xëyee ñuy gën di sori coalition bi il faut suivre nag fii moom ça demande quand même beaucoup de concentration parce que chapitre bi ku mu rëcc ci yéen étudiants yi yàqu nga il faut suivre oui micro yi bu baaxul aussi vous me dites bu dee dafa am ay grincement vous qui êtes derrière là dégg nga yaas moom concentré wu lan moo tax mu ne le pur s'éloigne de Yewwi Askan Wi Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty mooy fondateur pur moo ko juddule dëgg loolu dëgg nekk membre et initiateur de la coalition Yewwi Askan Wi moo juddule tamit Yewwi Askan Wi dégg nga loolu waaye yow ay leaderu Yewwi Askan Wi dem Tivaouane ci gàmmu gi ak seen délégation bu rëy
ba taw sëñ bi ne dafa am ngànt recevoir leen. parce que la classe oui. Ousmane Sonko. Khalifa Sall. Aïda Mbodj. professeur Babacar Diop. Moussa Tine. ak El Hadj Ahmed Aïdara. ma ca Guédiawaye yeewi. pas mi ci compte fermé yi. dégg nga sëñ bi recevoirul délégation boobu benn ñaar mais ñëpp xam nañ ne sëñ Moustapha Gamou gi daawul rate Macky. te bii ñëpp gis nañ ne non seulement dalu ko dane wàllum politique yi boppam dama ci dul wax te yeewi gi mbokk ñëw dalalu leen Macky mi mu doon dal waaw journal bi mooy expliqué rek pour muy leer madame Kankou Thiam nee na candidat la Dakar Plateau nag nar naa neex vous suivez le père des partis est là le parti socialiste nee na le parti socialiste clarifie le jeu mais est-ce qu'il a clarifié est-ce que clarifié na ko yow Yacine Yaas est-ce que clarifié na ko est-ce que clarifié na ko est-ce que clarifié na ko est-ce que Aminata Mbengue Ndiaye clarifié na ko dégg est-ce que clarifié na ko lii bu doon parti tey ay njagamaar lañ dañ naan seeni caprice la ñuy wane di bañantu di caddlu neex lu daal cappa-cappal fa lañ ne fa lañ nekk nii socialiste yi fi mu nekk nii dañuy menacer parce que circulaire bi mu génnee démb discipline de parti la ñu wax dans la coalition Aminata Mbengue Ndiaye nee na leen préparé wu leen candidat à la candidature nañu wut suñuy candidat waaye mais mbir Benno Bokk Yaakaar mooy yéene bi de te ba pare tamit nañ fa xeex dégg nga loolu critique yéene kaay ne ndeysaan kilifa yi dañ leen yërëm guddiñ toll nii ndeysaan tànn moo metti Biraye xam nga choisir mais c'est presque éliminé c'est pas presque mais c'est éliminé mbooloo maa ngi tànnal kenn bu nekkee pluriel deux rek koo tànn éliminé nga ka ca des guddiñ toll nii foofu la gars yi toll le tee mooy yéene kaay nañu Aminata Mbengue Ndiaye ngi nii mbooloo de nekk benn waaye daal xam naa ne daal boo bëggee dégg dëgg le tee mooy yéene kaay ba léegi nii la nag Yaya Ndiaye Sam Notaire candidat la le tee mooy bi na l'observateur ñëw ak ñun ci la guerre d'ego oui ku ci nekk da ngay jéem a bombe sa torse wane ni fii yaa fi ne. garab ci kaw lay fekkante. garab ci kaw lay fekkante waa kër Ousmane Sonko yi dañoo jàpp ne waa kër xaaf seddoo bukki ngeen bëgg a def Ndakaaru parce que xaaf Dakar la ne ngeen bëgg a def bii mbukki bii njuur bii sàmba bii doomu bukki bii bàjjenu bukki ñu bañ. waa Alaaji benn question rek. allez-y sama question la nag de. oui allez-y sama question la man kenn. oui allez-y oui. est-ce que tey jii nii. borom coalition Gëm sa bopp est-ce que tey le temps ne lui a pas donné raison tout simplement moom mi nga xamante ni moo ci njëkk a génn. ndax. li am séddoo bukki ji ñuy waxante. lii mënul ñàkk ci coalition. ku xam ku xam. fallait s'y attendre. coalition même parti au pouvoir la coalition du pouvoir nii la fay bëgg di demee moom indiwuloon lii de. moom ay couleur la wax ak ay tur bi sax d'accord na ci mujj gi mais couleur yi moo ko gêné couleur pure la wax Pastef ak Khalifa problème mu couleur posé gul ci Yewwi Askan Wi de. mais lii moom alaat moom ci boppam coalition Gëm sa boppam nañ dem ba investir jot bu fa deful wàllum dictature xeex dana fa am. ma doxal. tontu naa la. waaw dama. aja dégg nga Ousmane Sonko moo wax ay nitam ne leen geler activité yi Dakar parce que problème mu taxawu bu njëkk mooy ñoom dañoo bëri ay candidature et il est impossible ngay négocier ak koo xam ne moom génnagul sax moom ci mbal gi mu nekk. Macky Sall nag moom ni mu bëgg a régler bosam moo doy waar yaas. su ma la waxee lii journal bi bind ci biir ak moom li mu nar da nga naan candidat à la candidature yi bokk Benno Bokk Yaakaar yëpp tey la seen yaakaar tas bu may wax ñuy bàyyi. Macky nee leen tous les maires sortants seront reconduits
selon ses proches ay jege ñaare. ñoo fay nekk. tous les maires nee na étude moo ko wane ak ay sondage ak ay renseignements yu mu def ne maire sortant yi dañuy faral di gagner seeni maire à presque lu ëpp 90%. du ñëpp nag moo tax maire sortant yi il faut ñu reconduire leen. alors may ma ñëw rek. xaw ma da ngaa am ab responsable buy xëccoo maire yi. non déedéet. non waaye déglu ma rek. allez-y. ci surtout texte bi mu ne par extraordinaire xëj na am na ñoo xam ne par extraordinaire ñu bañ leen a reconduire waaye daal li mu moom bëgg-bëggam daal c'est de reconduire tous les maires sortants. tous les maires sortants. il faut comprendre que. bu waxee loolu noonu. ut na plan B képp koo xam te ne kii reconduire na la à côté dina fa jéem a teg koo xam ne même bu maire ba di ñàkk moom ci mouvance présidentielle lay bokk. xam nga lu muy def. mën na nekk. ah baax na. mën na nekk mais nag attention soo jëlee maire sortant def ko tête de liste wutaat keneen voix yi day tasaaroo te bii raw gàddu la te nekkul problème xam nga élection locale biraay dañ daan wax ne la non garaawul yéen ñëpp bootu leen ci ginnaawam rek après ñu xool conseil municipaux yi kan lañ koy jox yeggaguñ ci jamonoy maire loolu temps yooyu nga doon réussir li nga wax ni mais bii ku xas a jiitu doon nga maire. mais c'est un peu à double tranchant quand même. oui paaka ñaari boor la. dégg le quotidien yéen kaa ñëw ak ñun ci Yewwi ngay tas lañ leen wax mooy communes yi nekk Dakar yëpp wut leen fa ay candidats yëpp et sans exception xoolal li ñu doon wax ci coalition yi wàllu Sénégal a ngi nii waa PDS tam dañ leen tuumaal foqale waa kër Ablaye Wade li ñu wax ne moom lañ bëgg a jël ci Dakar jël ko Touba jël ko Mbacké mais waa Bokk Gis Gis nee nañu ñoom bañuñu sax quitter coalition wàllu Sénégal dem seen yoon PDS mën naa jël lépp mën ngeen a jël lépp ala alaaj na dugg si zéro kaa ngi nii ndeysaan. Alaaji bu ñu tàccu nag. non bañ a tàccu. non. yow dañoo gaaw a naagu. ñàkk xaalis bi tamit mënuñu koo boole. Yewwi compte. non il mérite quand même félicitations et encouragement. est-ce que amul ku corona làkkatu ci këram. non man angle boobu rek laay waxee. le corps médical vraiment mérité nañ daal. waaw wax dëgg yàlla le corps médical c'est vrai. voilà félicité sunu ñaani xalif fii tànge laa ci am. léegi yaas. naam. boo amaatee ay questions yoo ma posé ci Yewwi rek mais da ngay bàyyi nag ba ma commencé ñëw ci télé bi ay seen show nga ñëw di ma laaj. parce que yii moo fi taxawee di ko kii nii kan. voilà da ngeen may invité après voilà. parce que dañu tàmm di posante ay questions. waaw mais loolu mooy dëgg sax. loolu xumbal la rek. mais bugaan moom trouvé couleur ak rouge magenta. ah ok. mu naan man ci couleur laay yëngu. réunion ba ci couleur laay yëngu man marketing communication rouge magenta gars yi ne ko lii du rouge rose la. Alaaji dafa mën a tooñ merci beaucoup Alaaji Ahmed Aidara di ngeen ko am si kanam incha allah ci revue de presse am bu soobee yàlla Birahim Diadji Touré di des ak ñun ànd ak El Hadji Mansour Diop ci titre yi bu soobee yàlla. bu soobee yàlla ak Mame Mbaye Ndiaye ñu daal di jàll ci xibaar yi Alaaji. waaw Mansour suba yaay journal de ma teel la ko wax rek. ndax lan. bu soobee yàlla suba yaay journal après ñu wax ci damaa na mu dégg sab kàddu. ndax lan. na mu dégg sab kàddu rek. maa ngi ma commenté. aywa léegi lay doon. salaamaaleykum Mame Mbaye Yacine Birahim nuyu naa leen bu baax salaamaaleykum yéen ñi ñuy dégloo ko seetaan ñu doore xibaar yi di ci gën a fees waa Pastef seen genn pàcc gu bokkoon ci Yewwi Askan Wi fii ci diwaanu Ndakaaru boo saaganee daa ñu du mooy boobu la coalition ndax doxalin wa tey na seen xel lu mooy loola itam Mary Teuw Niane défié na président Macky Sall feesal na candidature am ci élection locale yi la ñu dëgmal loola itam dinañ ci dellu soit wax itam ci fanweer ak juróom benn conseil yu bu nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Guédiawaye ñëw nañu ci mouvement wu gëm sa bopp boobu les grande coalition ngir kat dem ci élection locale yi ñu dëkkmal
Covid 19 démb bi ñu testé 1032 personnes amul kenn ku am wopp ja lim bi des sa Sénégal ci ñi am Covid 19 bareetul faram fàcce gi ci xibaar yi lay doon. jébbal nañu ko boromam niki démb fële ci diwaanu Tëngéej Mamadou Kora Fall ak kàddu yi seede ki jaar-jaaram foofee ci diwaanu Tëngéej ci dinañ ci dellu soit jagleel ko pàcc ci xibaar yi. pàccuk ñaareel gi sport lay doon ak Baye Mante Mbuub yéene kaay El Hadj Ahmed Aïdara Nis Tuut Mambey Ndiaye moo koy faram fàcc.